أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisaani yafqahu qawli. mbokk yi déglu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla subhaanahu wa taala sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm, fekk leen ci xéewal, fekk leen ci sutura inchaa allahu taala. di jiital si nuyoo yi sunu kilifa yu baax yi, yàlla nañ fi yàgg lool te ànd ak wér bi barakati nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di baay Cheikh Ahmada Tidiane Ñang, sëriñ Babacar Mbay kër Mbay Fall, Ceerno Ahmad Muxtaar Baro ci Wokaam, ak sunu papa ju baax Ceerno Ahmad Tidiane Taal si Baro be Jekel. ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla wér ak wérle ak sutura, gudd fan ak mujj gu rafet. di nuyu waa diaspora bi di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala wattu leen, aar leen, sàmm leen ba leen yóbbu foofu, yàlla dimbali leen ñu jot ko incha allahu taala. ñuy kontaan lool ci woote yi, ci encouragement yi, ci ñaan yi. ñu ngi ciy bëgg loolu, wax dëgg yàlla amuñ seen fay, ndax jullit moom bu demee ba mënatulal mbokkam dara rek na ko ñaanal, même bu dee benn peru salaatul fatiha incha allahu taala. ñu ngi sant yàlla subhaanahu wa taala mi ñu may ñu fekkee altine bi niñ ko ñaane woon noonu lañu ko mayaatee. ñëwati nañ si bis bu ne niñ ñi ñëwee ci altine, ak lu mu xat-xat rek, comme ñoo ko warloo mbokk yi. altine bu jot lu mu xat-xat dinañ dugg bu amul ngànt, am luñ fi bàyyi. te nag dañuy tàmbalee ci wàllu kaaraange incha allahu taala. kaaraange kër, muy kër gu bees ngay sanc wala kër goo xam ne dëkk nga ba noppi. waaw moom it du wees, même bu dee dëkk nga ba noppi mun nga ko def. ginnaaw bi nga bindee fatihatul kitaab ba noppi, da ngay wut 31 reenu dugóor, mooy fanweer ak benn reenu dugóor. reenu dugóor bu ne nga bind si fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaani. yaakaar naa fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaani yi ñëw si suuratul rahmaan yëpp fanweer ak benn la, muy 31. kon benn bu ne nga bind ko ci. nga wut siwo incha allah, suul ko sa kër, muy da ngay sanc, muy sanc nga ba noppi incha allah. képp ku ko def si sa kër googu yàlla dina ko wattu. kër gi dina am jàmm, kër gi dina am xéewal, kër gi dina am naataange. ku fa indi liggéey mu toj, ku fa jubal dara mu yàqu incha allah, ci lu bon mu yàqu incha allahu taala. te wax ma la dépense, teraanga ak xéewal du manqué ci kër googu ñu ko def. kër gu ko def ak ku ko deful du ngeen yam incha allahu taala. waaw ñu ñëw tamit si wàllu koo xamante ni da ngay àbbaloo moomut sàcc. waaw yëfu séeréer yi sama mbokk séeréer yi dañuy àbbute duñ delloo. waaw am na ñoo xam ne yàlla leen nattu da leen di dal, dañuy jël yëfu jàmbur te duñ ko delloo. wala ngay ngoroo ñu lay këll-këllee naan la suba ëllëg ginnaaw suba. lii lu ci gaaw la, ku ko def rek incha allahu taala diñ ci gis résultat. te boo ko defee nga gis wooma confirmé ne li ma waxoon am na. ñu ngi sant yàlla, ndax bëri na ñuy woo naan joxe woon nga nangam. maa ngi si gisam bu baax. waaw ndax loolu sant yàlla la. ku santul nit doo sant yàlla. sant yàlla bu wér la. ñun daal lépp luñ fi joxe rek yéene nañ ko nit ñi, te bëgg nañ képp koo xam ne jëfee nga ko yàlla na dox. bu doxul nag ci yow la, seetaatal sa bopp incha allahu taala. kii saabu néew ngay wut bu fekkee sàcc la. saabu néew biñ sangee néew ba mu des, saabu boobu ngay jël def ko si leket wala si récipient, même bu dul leket nga def si ndox tuuti. boo ci defee ndox, bu fekkee sàcc la nga bëgg mu bàyyi, da ngay bind fatiha ba mu jeex, nga bind fastaiz billahi mina shaytaani rajim. waaw loolu saafara boobu nga tokkal ko tuuti si ndox boobu nga def saabu néew bi, borom di ko raxasoo juróom-ñaari fan.
incha allahu taala bu ko defee dana bàyyi sàcc ab lum moomul dina ko bàyyi wala randal jël lum moomul incha allah ku ko def bu fekkee da nga ko doon def dañ ko bàyyi incha allah si barke alquran. bu fekkee kuy ngoroo la nag ñu lay këll-këlle tey suba ëllëg ginnaaw suba defal nii defal nee nii ngay def saabu bi boo ko defee si ndox bi ba pare da ngay wut xaalis bii xaalis yaa xam 5000 yaa xam 10 000 waaw nga dugal ko si biir ba mu tooy nga génne ko nga raxas say loxo incha allah nga dem sa kër ga maanaam ñi lay këll-këlle naal suba ëllëg ginnaaw suba boo leen joxee xaalis buñ ko lekkee incha allah li ñuy bañ dina am ci kàttan yàlla ak mbaaxam incha allahu taala. kii tamit wàllu yëkkatiku la ci wàllu place wala entreprise wala société wala association wala ngay jiite benn mbir daal wala daara nga bëgg mu jëm kanam incha allahu taala. ginnaaw bi nga bindee faatiya bu sell ba mu jeex tàkk da ngay bind suratul nabay mooy amma yatasaaluun anin nabay al azim allazi hum fihi muxtalifuun waaye ginnaaw aaya bu ne moom ñeen fukki aaya la su ma juumut ñeen fukki aaya la boo bindee ginnaaw aaya bu ne nga bind fa suratu samsi wa samsi wadduhaaha wal qamari iza tallaaha wan nahaari iza jallaaha wal layli iza yaxsaaha was samaa'i wa ma banaaha wal ardi wa ma taxaaha wa nafsin wa ma sawaa ba mu jeex moom ngay bind nga wut suufu janj wut suufu xoronom incha allah nga sangoo ko dinañ la dégg ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dinañ la dégg. bu dee entreprise wala société wala daara nga bëgg mu yëkkatiku nga bëgg mu siiw ñëpp dégg ko si lu baax nag wallahi dina avancé di nga sant yàlla subhanahu wa taala. ba tey incha allah ku bind suratul bayina nga bind ko ba mu jeex nga bind suratul rahman ba mu jeex bayina mooy lam yakuni su fekkee juumuma nga bind ko ba mu jeex 66 nga koy bind mooy adadu allah ismu zaati 66 nga koy bind nga bind suratul rahman 9 juróom-ñeent arrahman allama alquran xalaqal insaan allamahul bayaan ba mu jeex nga bind ko 9 bisu aljuma incha allah képp ku ko def di nga siiw incha allah. waaw bayre la bu doy waar incha allah ñetti ndoxu teen nag nga koy booleel yu bokkul incha allah bu soobee yàlla nga sangoo ko dina am timin dina am parfum bu neex dina am suufu juma dina am suufu marché même bu fekkee koo xam ne dafay jaay ci wàllu place nga bëgg ci bayre boo ko defee lépp loo mën a jaay yàlla dina ko jaral incha allah bisu aljuma nag lañ koy bind incha allahu taala képp ku ko def sa xol dina sedd incha allahu taala. ñu ñëw ci wàllu koo xamante ne da nga yoral daf la yoral bor mu bañ la lànk ne du la fay da ngay adat turam boo adadee turam taalib ak matlub yow mi ñu amel ak ki la amel ñaari tur yooyu ngay bind nga adat ko nga zikkar ko si iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in incha allahu taala balaa juróom-ñaari fan dina la fay sa xaalis.